mi liñ koy ñaanal mooy at bii ñuy dugg 2023 yàlla na doon atum naataange ci moom atum wërsëg atum jàmm yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla ñu gunge ko ba ñu dem 2024 ñu gunge ko pale. jërëjëf. C'est mon cousin. Voilà. Regarde. D'accord. àdduna ak àllaaxira Ousmane Sonko jërëjëf yàlla nga jël président 2024 Macky Sall abal ñu. waaw ñun instant bii kontaan nañu alhamdulilah gars yi génn si nañu si jàmm heure bii leneen lañu soxla Macky Sall dégage Macky Sall dégage Macky Sall dégage on a marre de vous dañoo sonn ci yow nit ñi xiif nañu mar nañu dee nañu ça suffit Macky Sall dégage sonn nañ ci moom merci beaucoup Yewwi Askan Wi merci beaucoup Yewwi Askan Wi de nous avoir permis xam nga de montrer loo xamante ne moo ñu naqari ci Macky Sall dund bi seer na nit ñi dee nañu nit ñi sonn nañu Macky Sall dégage Macky Sall dégage Macky Sall dégage non au troisième candidature de Macky Sall non au troisième candidature de Macky Sall sonn nañu Macky Sall nag lancé nañ ko appel bu fort gis nga bu déposé candidature duñ nañ ko jëfalante ak moom danañ ko jëfalante ak moom duñu ko may dara Macky Sall dégage sonn nañu la ñu wax sonn nañu xoolal lancé nañ ko appel nag Macky Sall yaa ngi ñu dégg bu baax lancé nañu la appel sonn nañu Macky Sall dégage. C'est dans l'aérobie ba dem jël monsieur le maire gars yi wàññeeku nañu ay ça Ismaïla Goudiaby depuis C'est important pour l'avenir et la suite de notre combat. Donc vous êtes sans savoir que nous avons un agenda pour faire dégager Macky Sall ici au pouvoir au Sénégal. Cet agenda, on a commencé d'abord par le Conseil des casseroles. Conseil des casseroles, après on va suivre ça avec un grand rassemblement qui va se faire dans l'étendue nationale du Sénégal. Et on rend grâce en tout cas à Dieu parce que la jeunesse a répondu favorablement à l'appel du président Ousmane Sonko. Et en tout cas, le destin du Sénégal est porté en tout cas par cette jeunesse. Et nous en tout cas, en tant que jeunes représentants de la coalition Yewwi Askan Wi en même temps de PASTEF, nous exprimons notre gratitude face à cette jeunesse de Ziguinchor et que le combat continue. En tout cas, nous sommes là et nous veillons au grain et à chaque pas de nos pas, nous recueillons l'attention des populations et que le combat continue. waaw jàngat bi ma ci mën a am mooy tey gis ngeen ni jeunes yi génn nañu fu ñu romb tey ci Ziguinchor génn yi répondre nañu appel bi nga xam ne tey coalition Yewwi Askan Wi def na ko te loolu moo ci am solo ndax tey Macky Sall warul woon wax sax ci télé bi ba ñëpp sénégalais déglu ko. sénégalais dañ ko jéppi fu mu ne nii donc loolu tey wane nañ jeunesse yi yëpp dañoo bàyyi discours Macky Sall wuyu li nga xam ne mooy appelu coalition Yewwi Askan Wi te tey lii mooy féddal ni population bi woon na ginnaaw Macky Sall donc tey ku mu leerul rek na nga dugg ci enregistrement yi xool li nga xam ne tey dëkk bi wane na ko en terme de mobilisation ak jeunesse bi ni mu wuyoo ci xeex bi nii. waaw avec joie di wax Macky Sall rek ne leen il est l'heure qu'il s'en aille dafa war a dem. yaa Khady Samba depuis Boto Badiane dina wax ci au nom de la mafia Kati Kati du yàgg tout à l'heure maa ngi bëggee patriote ok jàngat bi ma
am c'est juste pour dire que chose promise chose faite Macky Sall xam naa ne tey moom message fort la pour dire à Macky Sall ki sànnay ndax jour bi nga xam ne moom keroog day def discours am sénégalais yëpp beddi ko ñu ñëw wuy si le président Ousmane Sonko kon ça veut dire que Macky kenn déglootu la